Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. Merci Malik. Et bonjour à tout le monde. Bonjour à Eric Favre et Thioune et Cham et mon petit frère Tafatine et le grand manager Aline Gueye. Et bonjour à tout le monde. Eric, je vous dis bienvenue au Sénégal, le pays de la Teranga. Et je te souhaite aussi beaucoup de courage et beaucoup de réussite. En tout cas, moi, de mon côté, je donnerai mon mieux pour que la fête soit belle, parce que ça, c'est une fête. Et merci à Malik Thiandoum aussi, parce que Malik, il a tout dit. Il a tout dit. Donc nous, on n'a même pas besoin de parler, parce qu'il a tout dit. Hein. Et je dis bonjour aussi à le staff de Tafatine, Thioune et Mbaye Ndewane. Mais je pense que Mbaye Ndewane, il m'a défié la première fois à Dakar, je pense. Mais maintenant, il est vieux. Et merci aussi à la presse. Et Bada c'est mon ami aussi. Et bonjour à la presse aussi, merci beaucoup. Parce que nous, on a besoin de vous. Parce qu'on ne peut pas travailler tout seul. Donc on travaille ensemble. Et merci à Moussa Los, mon frère, et Harlem. Voilà. Donc là, comme Malik a dit tantôt, donc aujourd'hui c'était juste pour présenter les combattants, présenter l'événement, mais ce n'est pas un vrai face-à-face. Donc c'est juste pour présenter les détenteurs. Et je pense que c'est une revanche de rêve. Parce que 2010, on a fait un combat de 35 minutes. 2012, on a fait un combat de 35 minutes. On a donné le maximum. Mais il n'y avait pas le suite, mais il a gagné par décision médicale. Donc je le félicite. Mais là, un point d'interrogation. Merci beaucoup. Malik, maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu Eric di nuyu Thioune di nuyu Cham aussi di nuyu suma adversaire Tafatine di nuyu presse bi yëpp di la nuyu Malik di nuyu staffam bi yëpp di nuyu Bawol yëpp Eric vraiment dañ koy ñaanal bu baax a baax parce que man yàgg naa wax ni promoteur dañu soxla promoteur yi dugg mais soxlaatuñu promoteur buy génn Aline dafa wax lu am solo léegi man boo seetee sama combat yëpp li ma doon xeex yëpp mooy comment faire pour développer la lutte sénégalaise au niveau international parce que amatuñ dara lu ñu def Sénégal man maay lutteur bi gën a nekk xale bi doon roi des arènes man maa ngi dugg si làmb 97 2002 ma nekk roi des arènes ça fait 5 ans mën nañ ko vérifier si archive yëpp man maay lutteur bi gën a nekk jeune roi des arènes donc amatuma lu may def Sénégal 2 fois roi des arènes plusieurs fois mes lutteurs donc li ñu fexe rek mooy tey yóbbul lutte sénégalaise au niveau parce que ñun tey li ñu dese si làmb bariwul dañuy bàyyi léegi kon nañ ko yóbbu baari ba si kaw pour suñuy rakk bu ñu ñëwee fekk defar nañ image ba mu rafet te defe naa jotaay bii ku ko gis xam ni lii lañ doon rêvé tey donc Eric Sénégalais yi nañ ko jàppale nañ ko ñaanal parce que dafa ñëw investir bu ko neexoon bon on se connaît sur internet ça fait un moment ça fait des années ñu ngi wax si internet mais c'est la première fois ñu gisante nii parce que am na sama combat MMA boo xam ni moom moo waroon def spectacle moo def organisation bi à Lyon mais jotuñu ko def kon tey yàlla xiir na ko mu ñëw Sénégal pour def événement muy man muy Tafatine surtout plus ñu gën a jox affaire bi professionnalisme boo xoolee face à face bi dañ koy organiser presque démb la man bi ma si waxtaanee ak Aline Gueye dama ko ni jarul sax chercher de gauche à droite ñëw na Sénégal pour organiser événement même su doon tey aujourd'hui on va le faire parce que dafa sacrifier wu jógee France ñëw pour événement bi et li tax ñu war ko gën a jàppale mooy yemul kese si la lutte sénégalaise day def yeneen événement boo koy suivre si Instagram da ngay xam ni donc dafa participer si lutte sénégalaise mais il fait beaucoup de choses yoo xamante ni donc am na ay salle de musculation day coacher ay athlètes
donc boo koy suivre da ngay xam ni il fait beaucoup de choses kon nag monde de la lutte nañ ko accueillir avec des bras ouverts parce que il fait avec son cœur il travaille avec le cœur donc voilà nañ ko jàppale ñaanal ko et di ñaan nag avant le 12 am na yeneen face to face am na yeneen affaire événement yu mu prévoir donc combat bi dafa wax boppam ba pare parce que Tapha Tine c'est un guerrier man je suis un guerrier kon nañu xaar combat boo xamante ni combat bu neex lay doon voilà et avant nag may sori aussi Arlem maa ngi jaale bu baax monde musulman bi yëpp imam Alioune Ndao tey umma islam bi yëpp ñoo ñàkk ma koy jaale Arlem mii tey nga xam ni vraiment xaritam la woon léppam la woon maa ngi ko koy jaale bu baax a baax Malick combat bi jarul ci de combat bi day publicité boppam te day neex incha allah rabbi jërë ngeen jëf. jërëjëf combat bi 10 ans ci ginnaaw ngeen ko bëree woon war ko bëree war français bu bëree ko français donc Tapha voilà c'est dégg nga Bombardier li mu wax léegi ci Eric Favre moom dëgg yàlla ñuy remarque encore El Hadj Diouf sa manager nga xam ne sa agent nga xam ne def na liggéey bu am solo ba sa diggante ak Eric Retax ba tey ay dem extérieur entraîné am ci naqari woon ngaa wutal combat mais combat bi moom xanaa da nga naan alhamdulilah ay waaw salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi nuyu képp ku fi teew sa tur ak sa sant Malick maa ngi lay nuyu di nuyu toute la presse ñi fi teew ñëpp waaw di nuyu seen fii bi nekk fii parce que xam nga yaakaar naa moom rek fi nekk di jigéen quoi kon ñu ngi lay nuyu nekk ci góor yi kese wóorul thank you waaye kon ok waaw bu loolu weesoo nag maa ngi nuyu suma staff ñuy toog suma entraîneur Mbaye Ndewane suma ménageur Père Thioune Lamine Ibra Diagne Bada Dione Latir Cheikh Mbacke Sosé tey maa ngi ànd ak ñoom fii di nuyu aussi suma agent toog muy Thioune di nuyu aussi staff Bombardier grand maa ngi leen di nuyu maa ngi ziar waa di nuyu ak waa hôtel bi yëpp di nuyu aussi grand frère Bombardier Aline Gueye Pep di nuyu Dadi Eric Favre c'est mon sponsor leader welcome Eric welcome thank you way here bu loolu weesoo nag dañuy sant bu baax di nuyu Eric di ko sant di ko gërëm ci man li mu ma defal man Tapha Tine personnellement quoi wax dëgg yàlla parce que li mu ma defal yombul waaw tey dem naa États-Unis 6 fois tey man Tapha Tine bu ma doon dem di pare ji combat damay parc lu mu dee 4 millions sama poche dagal sama bopp bi aller retour kon tey boo gisee ku la mën a lool donc sant yàlla la quoi te moom mu ngi may defal lool maa ngi dem voyage nu ma neexee di dem di ñëw di entraîner comme ni ma ko bëggee kon Eric thank you very much. waaw bu loolu weesoo nag maa ngi nuyu suma waa écrit muy écrit Bawol di nuyu écrit yi nekk Bawol yëpp di am mbégte ci ñoom xam nga di nuyu fans yi supporters yi yëpp ak képp kuy bëggee Tapha Tine di nuyu aussi képp ku ma jaar ci sa loxo muy entraîneur wala muy staffu Tapha Tine maa ngi lay nuyu aussi waaw kon Malick acca ñu dem ci question yi. waaw revanche foog ngeen ñamal ci tuuti donc face à face amagul mais foog ngeen ñamal ci tuuti saa yu ne revanche bi. waaw yaakaar naa Bombardier moom xam na Tapha Tine Tapha Tine xam na Bombardier daje nañu en 2012 yàlla may ma ndam si kawam yàlla moom ma may ndam si kawam nag moom muy guerrier aussi di jantal grand bu ko neexoon tey mu ne xam nga dem seeti beneen adversaire mais nag avance bi Eric mu ngi nii toog Thioune mu ngi nii toog yaakaar naa def na 1 mois ñuy lijjantil Tapha Tine adversaire Eric woo na yeneen i lutteur Thioune tudd nañ ci di léegi mais comme grand bi jël na ko dañuy sant yàlla daje woon nañ 2012 ma gagné ko comme ni mu koy waxee nee na bii fag taabal ji grand yu do nothing bu bés waa dama lay win incha allah loolu moom daat clear dafa leer waaye dama koy win incha allah xam nga
xam nga Diourbel fa la tax ci rib juddoo woon comprendre nga sama combat passé waa ji dama ko indil saakande nag garab la boo xam ne nii golo du ko yéeg te golo moo gën a soob ci golo yëpp ci mala yëpp mais du ko yéeg loolu bref la no bi waa ji ñaasol laa koy indil ñaasol laa koy indil grand bombardier xam nga lan mooy ñaasol est-ce que ah exactement waaw loolu laa koy indil bi pa insha allahu rabbi way en tout cas merci Tafa wax nañu ko le 12 février soreetul yéen ñaar ñëpp ku ci nekk di nga dem préparé wu mais déjà sa diggante ak Eric Favre ak entraînement yi nga xam ne dem nga ci ay structure am entraîné ko fa lan nga gis de plus par rapport à ces entraînements. waaw mais sant yàlla Eric moom wax dëgg yàlla ku baax la xam nga Thiam moo ma ko présenté PEP comme ni ñu koy waxee xam naa ko depuis 2019 may use ay produits am muy ay protéines ay boissons énergie ay bagages sportifs depuis 2018 lu ma soxla dañ ma koy jox dañ muy booleeg PEP ma dem jël xam nga ñëw utiliser comme ni ma ko waree daal may wax Sénégal nañuy sport tey Eric mu ngi nii en de 60 ans tey Tapha Tine li muy yëkkati lay yëkkati gis ngeen vidéo yi maak moom ñuy liggéey ensemble kon loolu sport moo ko mën a maye ak di jël li nga war a jël quoi muy produit Eric Favre ak boisson énergie yëpp soo la ñuy fii Sénégal am na fi ampagaay ku ko bëgg mën nga contacter PEP ñu wax la fan la endroit yi nekk boutique yi xam nga produit la boo xam ne ni ku koy jël doo ko retu man xam naa ko bu baax bu fekkee da nga bëgg a yokk sa poids wala nga bëgg ko wàññi wala yow yaa xam naka nga ko bëggee am na fépp am na yooyu ñu ngi ci pharmacie sénégalais yi partout dans le monde kon daal mu ngi noonu bagage yaa ngi noonu waaw boutique bi mu ngi Yoff PEP mu ngi jeppal tout le temps xam nga ku soxla foofu ngay dem waaw bu loolu weesu nag di sant aussi moo agent Thioune nga xam ne lu bëri ci moom la jaar quoi ak papa Thioune vraiment ak staffu Tapha Tine yëpp staffu Bawol Mbooloo yëpp franchement maa ngi kontaan ci ñoom ci line bi ñu ma teg daal di wax ne xam nga line bu baax la bien vrai que boole ñu mag sa waay maa ngi dem di voyager comme ni ma ko bëggee aussi di sant aussi coach David ñoom Amadou Isaka aussi ñi ma booleet nga xam ne bu ma demee ci ñoom laay nekk di entraîner ñu may toppatoo quoi vraiment ñooñu aw ma seen fay aussi. oui voilà merci Tafa gars yi. Max maa ngi lay nuyu. Masek Adja maa ngi lay nuyu ah. après dama leen di bàyyi ngeen jëlee année comme ça ñu ñëw pour la photo Tapha Tine Bombardier. Malik, si je peux me. Si je peux me permettre, ça c'est important ce que vous êtes en train d'échanger. On a décidé avec Oussane, qui est ici dans la pièce, en coproduction, Hassan Niang, qui est ici dans la pièce de la société Aramis. On a décidé donc en coproduction de faire un portrait, une biographie justement sur Bombardier, sur ses racines de pêcheurs, je crois, à Bombardier, et qui sont porteurs de vraies valeurs. C'est un métier qui est la terre, qui est un vrai métier, et de Tapha Tine dans les métiers de la terre. Et on va faire une production avec Hassan sur leur vie à tous les deux, mais qui va rejoindre ce qu'on est en train de dire, ces vraies valeurs qui ont fait d'eux des vrais guerriers. Merci. Des vrais guerriers. Qui est bien chez nous. Malik, merci beaucoup pour ta présentation. Je vous remercie tous de votre présence, du temps que vous nous accordez. Je remercie bien sûr avant tout les deux athlètes Bombardier et Tapha Tine. Il se trouve que je connais Bombardier comme beaucoup de personnes pour ses exploits internationaux, bien sûr en MMA. Je connais un peu moins la lutte sénégalaise et jusqu'à ce début d'année, je ne connaissais pas Tapha Tine. Voilà. L'histoire, mon ami June vous l'a raconté, de notre rencontre avec Tapha Tine.
Ce que je sais, c'est que ce garçon, Tafatine, est quelqu'un de droit, de bien éduqué, de puissant, qui a le sens de l'honneur, qui est quelqu'un qui, quand il s'engage, il va jusqu'au bout. Et ce sont avant tout, et je sais que Bombardier, le peu que je connais et que j'ai vu, c'est un garçon qui est exactement dans le même état d'esprit. Je pense qu'on a besoin, dans la lutte sénégalaise, comme dans toutes les autres disciplines sportives, de gens comme Bombardier et Tafatine, des gens d'expérience, des gens qui ont un petit peu plus d'âge que les jeunes qui démarrent, pour justement leur donner l'expérience et leur montrer que la durée, les victoires, se font à travers les vraies valeurs de la vie et pas simplement à travers des choses faciles, à travers des querelles idiotes qui sont très loin de la discipline sportive, et que le sport, bien au contraire, doit unir les hommes et doit leur permettre de donner le meilleur d'eux-mêmes, pour eux bien sûr, et pour leur public, mais en défendant des valeurs. C'est pour ça que je suis vraiment très très heureux de l'organisation de ce combat, pour les raisons que Malik a expliquées tout à l'heure, que vous connaissez tous bien mieux que moi, et c'est pour ça que je suis très heureux que Bombardier porte également mes couleurs, parce que ce n'est pas simplement les couleurs d'une marque, c'est mon nom de famille, c'est ma marque, c'est ma famille, c'est nos valeurs que l'on partage ensemble, et ça c'est quelque chose qui est important pour moi, avec mes valeurs de paysan, et que Tafatine également porte ses couleurs, parce que je souhaite que ces deux hommes se rencontrent dans les règles de l'art de la lutte sénégalaise, donnent un spectacle et un show de qualité avec beaucoup de rigueur, d'honneur et de force, bien sûr, parce que c'est ce qu'on souhaite, et que le meilleur gagne, bien sûr, dans l'arène, mais que, quoi qu'il arrive, ça restera deux hommes, deux guerriers, comme tu l'as dit tout à l'heure, mais des guerriers de lumière, des guerriers qui se battent pour l'amour, dans une dimension d'amour, l'amour du sport, l'amour de la vie et l'amour du public qui les suit. C'est vraiment cette dimension qui m'anime avant tout. Alors oui, je ne suis pas ma première organisation, j'ai organisé à Dubaï des shows, à Genève, à Montréal, dans le bodybuilding, dans la boxe thaïlandaise, dans beaucoup de disciplines sportives, également dans le vélo et autres. Mais la lutte sénégalaise, c'est vrai que ce n'est pas un sport que je connaissais bien, parce que c'est vraiment un sport qui est connu par les Sénégalais et par la diaspora sénégalaise dans le monde entier. Et je suis vraiment déjà très fier, parce que je découvre ce sport avec beaucoup d'attention et beaucoup de passion, et j'y trouve des qualités et des performances que je n'avais pas soupçonnées, parce que je survolais ça, je voyais 3 images, et puis finalement c'était 2 colosses, et ça me faisait penser un petit peu au sumo, j'ai les mecs qui se poussent un peu, etc. Et puis effectivement, quand je suis allé voir et aller un petit peu plus loin, je me suis rendu compte de la dimension technique, de la dimension spirituelle, et je suis très attaché à ça, et de la dimension de la puissance et de tout ce qui était requis comme force, comme explosivité, comme endurance, au niveau postural et autres. Et je me suis dit, finalement, c'est un très très bon sport également pour pouvoir représenter ma marque dans la puissance, dans l'explosivité, dans l'adresse, et de continuer après, bien sûr, dans d'autres disciplines sportives. Après, vous savez, les choses, moi, c'est vraiment en toute humilité et avec beaucoup de bienveillance et d'une, j'ai des ambitions de chef d'entreprise et d'entrepreneur, c'est de faire en sorte que ma marque puisse se distribuer, se propager dans toute l'Afrique, puisque j'ai décidé, après avoir conquis l'Asie, le Moyen-Orient et le Maghreb, de me concentrer sur l'Afrique pour une raison simple, c'est que j'y crois, que je suis bien ici, je suis très bien avec vous, que j'y trouve aujourd'hui des frères, c'est plus que des partenaires, c'est des frères récents. Je ne connaissais pas Louis il y a longtemps, Bombardier, je suis content de le voir, June c'est pareil, Tafatine, et j'ai envie qu'on construise vraiment quelque chose ensemble sur du long terme. Et le Sénégal, à travers Dakar, c'est le point de démarrage vraiment important pour moi, pour construire et développer ce business du sport et de la santé à travers toute l'Afrique. J'ai des clubs un petit peu dans le monde entier. Tafatine a voyagé un petit peu à l'international, donc dans certains de mes clubs pour se préparer. Il y aura très certainement des face-à-face de Bombardier et Tafatine en France. On ira très certainement ensemble à Dubaï et on fera peut-être un autre pays d'Afrique très prochainement pour faire connaître justement la lutte sénégalaise et
il est vrai que Bombardier est un atout parce que les performances qu'il a fait sur les rings à travers le MMA ont élargi un petit peu le public et va nous permettre de récupérer une partie de ce public pour la ramener vers la